ñu ngi nuyu ñëpp ci nuyoo bi islam di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ni nga ko baaxoo di def rek di sant yàlla bu baax a baax. àllarba bu jot ñu ngi ñaan yàlla na mu continuer comme àllarba bu jot rek ñu def suñu waxtaan ñu ngi ñaan yàlla mu continuer yaakaar naa bu ñu ko continuer nii dina baax ci ñëpp. ndax kii waxtaan sax mooy njëkk a jëriñ boppam door a jëriñ ñi nga xamante ne moom lay jëriñ te dafa am solo rawatina thème yi nga xamante ni dinañ ko tànn muy yi nga xam ne moom méngoo yéen moo leen di mën a jëriñ thème yi nga xam ne moo leen di mën a jëriñ yéen ci seen jëmmi bopp. ñi nekkoon ci teggi nii bii passé moom ci teggi ni wax lañu waroon wax ne waxuñ ci nañ ci war a waxee teggi ni moom li ci des sax mën nañ koo tënk ñu ngi toogoon ci aadaabul kalaam parce que fokk ñu wax ko moom aadaabul kalaam wa hifzul lisaan nit ki dafa war a wattu làmminam parce que cëri doomu aadama yëpp comme ni ma leen ko waxee woon keroog làmmin moo ci gën a dangereux kon lu ñu war a wax bu nekk bu ñu ci war a wax benn moom war nañ cee wax fukk. adduna bi lu defaru làmmiñ na ko defar waaye lu yàqu làmmiñ moo ko yàq. bari na it nit koo xamante ni bàkkaaram yëpp ci làmmiñ lay jóge maanaam boo ko gisee dina toppatoo mbooleem farata yi ko yàlla teg toppatoo naafile yi di topp yàlla ci mbooleem wàllu topp yi mais nag làmmiñam mooy problème am. loolu nag ko gis nga gis koo xamante ni dafay baax ba baax jéggi ba jéggi dayoo ci mbaax baax ba weesu mbaax naa day wax ni da koy gis mais liy problème am mooy làmminam mooy problème am. kon làmmin cër bu rattax la cër bu garaw la cër bu doy waar la mais ñi ngi ñaan yàlla it li nga xamante ni moom lañ leen waxtaanaloon ci wàllu tegginu lekk tegginu nuyoo tegginu diisoo tegginu toog ci mbooloo tegginu jëfandikoo portable yëpp ñu ñaan yàlla ngeen dégg ko bu baax parce que nit ki liñ koy wax da koo war di bàyyi xel nit ki liñ koy wax da koo war di bàyyi xel seen coow li nit ki liñ koy wax da koo war di bàyyi xel te itamit ku ko mën di dégluwaat mën na koo jariñ liñ ci jublu rek mooy jàngal leen. bu fekkente ne jàng ci téere yi am na ñu mu tënk yaakaar naa lii moom jàngee ci yeewoo ci wërsëg ak kenn xanaa nga ñàkk dégg olof te fii ku fi dégg olof amul tey ñu nekk ci tegginu wax comme ni ma ko waxee léegi ci commencement waxtaan wi làmmiñ ak wax ndax nit ki dafa war a man nit dafa war a mën a wax dafa war a entraînement boppam comme ni ngay jàngee di mën a entraîner sa bopp ci mën a lire entraîner sa bopp ci mën a bind entraîner sa bopp ci noonu nga war a mën a entraîner sa bopp ci mën a wax xam kàddu yi ngay wax yàlla fan ngay tubbee kàddu ak fan nga war a tubbee kàddu sa morom bi li ngay wax ak moom ak li ngay wax ak sa ki la mag ñu ki dafa war a xam tey tamit xam ne sa jaamu yàlla li ci yàqu li ci bëri làmmiñ moo koy yàq li bëri ci liy yàq ci jaamu yàlla doomu aadama yi di doo fukk mooy làmmiñ yow Babacar ñoo nii lépp ci li yàq ak moom bopp bi dara néew dara te kenn mënu ci def dara it dara néew ci mais kenn mënu ci def dara mi ngi mel ni potement bu ñu kaste rek boo ko daaj jiw doo def dara doo jëriñ mooy nekk ci biir dara li nga wax mooy bind leneen yow yàlla dafa bind doomu aadama bindal ko nopp bindal ko làmmiñ nopp ñaata nga ci am mais làmmiñ benn li waral loolu mooy dañu bëgg li ngay dégg
ëpp ñaari yoon li ngay wax li ngay dégg ëpp ñaari yoon li ngay wax. waaye am na ñoo xam ne seen ak bëri wax ak lu leen neex wax ak fu leen neexee wax tax na boo peese woon li ñuy dégg ak li ñuy wax boo moytuwul li ñuy wax sax moo ëpp li ñuy dégg. làmmiñ nit yàlla bind ko nopp yàlla koo bind mu ubbeeku na fàng feeñ du dëgg mais làmmiñ nag ndax da yàlla koo ubbi rek mu génn rek nit ñi na fàng feeñ déedéet mais daf koo nëbb ak benn der bu ñu ëw mooy lex beeg tuñ yi ba mu paree mu daal di jël ay bëñ ay soldat daal di ko téye nga xamante ni balaa génn rek war naa fekk mu am soxla lool. waaye làmmiñ boo xamante ni dafa tax day forcer bëñ yi force di wax làmmiñ nañ ko sàmm yàlla daf ko sàmm pour nga moytu ko parce que comme ni nga ko waxee toujours li lay alal toujours ci sa làmmiñ lay jugee mais li lay defar ëllëg toujours ci sa làmmiñ lay jugee. borom xam-xam yi scientifique yi ci boppam seen bopp wax nañ ne scientifique yi mooy ñi nga xam ne ñooy jàng wàllu science di jàng yaramu doomu aadama di jàng li jëm ci wàllu suuf. wàllu asamaan teeg scientifique yi rek dañoo wax ne doomu aadama bu waxee doomu aadama bi maanaam juróom benn téeméeri muscle ak juróom fukk ak juróom benn ñi ngi ci yaramam muscle mooy ay adala moom la ñuy tuddee adala muscle ay yax la. doomu aadama bu waxee benn wax bu ma ne Allah xam nga ñaata muscle ñoo yëngatu ci sama yaram Allah ñaata muscle ñoo yëngatu ci sama yaram yoo xam ngeen waaw dama borom xam-xam yi nee nañ 44 muscle mooy ñaata ci olof 44 mooy ñaata ci olof ñeent fukk ñeent arbaun wa arbauna ci ay muscle ci ay yax ñoo yëngatu ci sa yaram ak loolu kon du lu ndaw wax doo wax lu mu tuuti tuuti 44 muscle yëngatu na ci sa yaram boo meroon nag lu mat 24 muscle yëngatu na mer boo meree rek ne sëcc sa yax yaa ngi yëngatu ci biir yooyu yëpp borom xam-xam nañ koy jàngat pour xam ban moo ci ëpp njëriñ ban moo gën a noppal doomu aadama boo doon nelaw nag sa muscle yi du ñu yëngatu presque boo muuñee nag parce que ñaari muscle rek a yëngatu muuñ nga gis ne kon muuñ am nelaw ñoo gën a noppal am noppi waaye wax moom toujours coono la moo tax boo gisee ku wax ba pare rawatina nga mer di wax ñaari kàddu yooyu wax rek da ngay mer da ngay gaaw a sonn mer di wax ñaari kàddu yoo wax rek da ngay gaaw a sonn bokkut ak ki merut di wax parce que boo jëlee 44 muscles plus 23 muscles yuy yëngatu ci sa yaram wi booy mer di wax da ngay gaaw a sonn kon doomu aadama bi dañu bëgg muy sàmm làmminam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna rajula la yatakallamu bi kalimatin la yara biha ba'san inna rajula la yatakallamu ñu dégg arab bi xam nañ li may wax inna rajula la yatakallamu bi kalimatin la yara biha ba'san yahwa biha 70 xarifan fi nnaari yahwa bi maanaa yasqut nee na waa ji nit ki dina wax benn baat waaye laa yara biha ba'san du jàpp ne baat bi baat bu aay la te fekk na dina ci dugg juróom-ñaari xur ca safara benn baat boobu nee na benn baat nit da nga ko wax moo xam ma ngay nekk xale la moo xam ma ngay nekk mag benn baat yonent bi moo wax dama waxuma yonent bi moo wax nee na nit ki dina wax benn baat benn kaddu googa moo koy dugal juróom-ñaari xur ca safara inna rajula la yatakallamu bi kalimatin la yara biha ba'san yahwa biha 70 xarifan fi nnaari benn baat mu tàbbal la safara non seulement da ngay tàbbal safara mais da ngay dugal ci xam nga safara ay étage la boo wàccee souterrain la souterrain da ngay wàcc di wàcc di wàcc di wàcc ñi gën a yées ñoo nekk ca fin ba ca suufa suufa suuf waaw souterrain la maanaam géej boo dugal ci géej nooy def da ngay diig di wàcc safara noonu la ab xur la xur boo xam dañ koo taal ba ca bopp ba ca punt ba ngay wàcc di wàcc ba yegg bu dee naa ko nu sa mbon gën a bëree rek ngay gën a suufe te ki yegg ba ca suuf nag yaakaar naa la nga lu xorti waat bu mu yéegaat du yomb dana yàlla musal ci safara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba waxaat ne ba tey inna rajula la yatakallamu bi kalimatin min ridwanillahi taala nee na waa ji dana wax benn baat ci lu neex yàlla
min ridwanillahi mooy luy gërëm loo yàlla maa yadunnu an tabluga ma balagat moom du jot sax du xam ne baat bi am na fu mu ko yóbbu koo xamante ni moom mukk buñ nekkoon baat bi yóbbu na la foofu du ko gëm fa yuktabu llahu lahu biha ridwanahu ila yawm alqiyama baat boobu rek dina tax yàlla di la bindal ay ngërmaaneem ba yawmal qiyama benn baat kon nga gis ne li ñu waxoon ca commencement bi moo fi nekk doomu aadama bi dana tudd benn baat am ci ngërmaane ak yàlla ba yawmal qiyama yàlla du ko bindal la ci bàkkaar ci ay ngërmaaneem rek la koy bind mais doomu aadama dana tudd benn baat booba moo ko dugal safara leneen lu mu defati yàlla gisatu ko sa kooku safara rek yàlla bindal ko turam ci waa safara benn baat yàlla bindal la tur ci waa safara benn baat yàlla bindal la tur ci waa aljanna kon nag nañu bàyyi xel ci làmmiñ maa ngi ñëw ci làmmiñ ak danger bi ak yan wax nga war di wax yan wax nga war di wax saaga yeeg dégg nga maam dugal fi yëpp toppal ko rek yooyu yëpp du kàddu yu rafet wala waxuma la daal sa morom nekk fii nga nekk bële ngay wax ci moom loo xamante ni bu ñëwee bu jegesee nga nopp yooyu yëpp ci ñëw yonent bi wax na Muaz ne ko doomu aadama bi wax ko façon jaamu yàlla yëpp ne ko nag lépp li gën a baax ci mbir yi wax na ko jihaad ak dégg nga maam julleeg yëpp mu wax ko ba mu paree nag ne ko nag li moom loolu yëpp nag mooy làmmiñ sa julli bu baaxee daa fekk sa làmmiñ la sa jihaad sa làmmiñ lépp lu baax ci yow Muaz ibn Jabal ne ko waaw yow yonent bi ndax ñun dañuy jàppee suñu lam li ñuy wax ci suñu làmmiñ yàlla ne ko yonent bi ne ko sakkilat ko ummu yàlla nga dee rek yonent bi lu mu ci jublu du yàlla nga dee yàlla nga ko mais lu mu ci jublu mooy yow daal xanaa mu Muaz yow daal yow daal ndax nga may laajee laaj bu mel nii ndax ñun li ñuy wax dañ ñu koy jàppee wala du ñu ko jàppee yonent bi ne ko xanaa xamoo ne képp ku sa kanam bi këpp ci biir safara rek sa góob bi su làmmiñ la képp ku sa kanam këpp ci biir safara sa góob bi sa meññitu làmmiñ la moo tax li ma waxoon ci suñu waxtaan wala wees boo bëggee nekk nit dëgg nit ku rafet jikko nit koo xamante ne nit ñëpp dañ lay naw fexeel ba sàmm sa làmmiñ fexeel ba mesurer say kàddu du foo nekk rek mel déedéet mbaam yi sax bu ñuy ŋaax léeg-léeg dañ koy sóoraal dañuy sóor kañ lañ war a ŋaax ak kañ lañ war a ŋaax mais tabaar gën a nag mbaam lu tax mbaam yàlla wax ne kaddu mbaam moo gën a bon ci kaddu yi kaddu mbaam moo yées ci kaddu yi yàlla waxut ne inna ankara aswaati la sawtul hamir nee na li yées ci kaddu yi mooy kaddu mbaam xam nga lu tax dafa kawe boo ëpp te amul njëriñ mbaam fu mu yuuxoo ñëpp ci inna ankara aswaati la sawtul hamir moo tax taxaw ba mu yàgg rek yuuxu yi ngay dégg yëpp moo tax ñi man ñi gën a dox ci daara ñi gën a koom maa ngi leen di jàppee ci ñi gën a bari wax rek am na ñoo xamante ni lu ñuy def même bu lekk jotee seen coow ñoom ñooy ëppale ñoom ñëpp xam naa leen xanaa xam leen ne wax ju bëri dafay yóbbu fit day taxit nit ki yow miy wax da ngay gaaw a jeex da ngay yooy da ngay wow koom da ngay wow moo tax jàng métti rawatina wax ji nga xamante ni nag amul benn njariñ moo tax dañu bëgg ngay say kàddu nay nekk ci bëgg a ñëw alxasanul basri yi benn xam-xam la woon borom xam-xam la woon ci borom xam-xam yi nee na ihfaz lisaanaka illa an xaqin tuqimuhu mooy na nga wattu sa làmmiñ lu dul ci yii dëgg joo xam ne da ngaa bëgg mu samp ci penc bi maanaam da ngaa bëgg nit ñi baax wax jii may wax nii lu tax may wa taxaw di wax di mel ak wax ni métier mooy damaa bëgg ngeen baax moo tax illa an xaqin tuqimuhu mooy dëgg joo xam ne da nga koy saxal na nga wattu sa làmmiñ mais yii na la tax a wax dëgg joo bëgg mu taxaw gis nga kuy not nit tooñ ko nga ne ko yow yaa tooñ waa yow li nga def du yoon bu ko noppee aw baatilin tudaxdixuhu moo bi maanaam tufsiduhu wala baatil mooy neen caaxaan goo xam ne nekk na ci pénc bi nga gis ko war koo wax nee na boobaa may nañ la nga yëkkati sa làmmiñ aw xikmatin tansuruha wala xam-xam boo xam ne da nga koo war a tasaare aw xikma ay xikma bi maanaam ilm
tansuruha bi maanaam tufsiha mooy da nga koy siiwal xam-xam boo war a tasaare gis nga ne ñii kat yelloo nañ ñu jox leen xam-xam nga jug yor sa làmmiñ di wax aw ni'matin tazkuruha wala xéewal boo war a tudd maanaam yàlla dafa nar a xéewal bu ne patt pattaaral rek noppi jàpp sa njaamu ne lii kay déet yàlla amma bi ni'mati rabbika fa haddis loolu la yàlla wax kon ñeent gis nga ñoom seen kàddu daawul bëri seen kàddu daawul bëri ñeent mooy tax nga wax dëgg joo war a saxal ci penc wala neen boo war a effacer ci penc wala xam-xam boo war a tasaare wala xéewalu yàlla bu la yàlla defal nga war koo wax parce que wax dangereux na dangereux boo xam ne dañoo xam nga lu ko faram xooxa bi nuróolee mooy nga am sa biteel wala boo demoon ca bitig ba jënd fa sa boisson war a delloo biteel ba ndax biteel bi bu tojee mën nga koo réparé waat verre bu toj mën nga koo defaraat mooy wax boo xasee ba dugg ci ab mbooloo wax fa secret wala nga fen ko lu wóor ta fen wala nga jaxase diggante nit ak nit bëgg ñëw defaraat ko nanguwaat wax ji ci nit ñi mënta nekk dafa duggalee ci bopp nit ñi ba pare li nga wax nit ñi bañ dugg ko ba bañ wax ko ba pare ndax mën nga koo delloo si waat ci yow mën nga koo nanguwaat ci ñoom moo tax wax biteel bu toj la wax biteel bu toj la toj ko nag moo gën a yomb mais réparé ko yomb wax boo koy wax day neex boo toogee ci mbooloo di nettali la nga defoon démb wala ngay nettali sa yaay ak wujjam wala ngay nettali sa baay ak ay xaritam lañ doon waxtaanee ca kër ga wala ngay nettali seen kër dafa xew da nga wax a wax boo moytuwul ba ay police fekk la fa ne la nuut yóbbu la ci kaso ba tëj la wax ju bëri baaxul parce que ni nga koy waxee boo toogee ci jotaay di wax ji day neex mais nag la nga cay fekk résultat ba moo neexul dafa am benn villageois baykat la benn waay rek ci gàttal dafa xulóog moroomam moo tax booy xulóog ci gën a bon ci doomu aadama yi mooy koo xam ne bu meree rek di sulli secret jàmbur yow sa tubéy gi maa la ko aal yow sa séer bi maa la ko aal sa kol gi maa la ko aal yéen seen kër amul dara yéen di tuddi ay secret loolu moo gën a bon ci doomu aadama nit ki bu ngeen demee ba mer bay xuloo bul tudd ay secret bul tudd loo ko defaloon bul tudd lu mu la waxoon loolu lu bon a bon xam nga dañuy wax ne jigéen ñi ñoo mën loolu mais léegi jigéen ñi ak góor ñi ñoo yem ci yu mel noonu waaye yow jógal fii yow xam nañ la yow démb yow démb rek laa la fi dimbale démb laa la fi defal lii démb loolu lu bon a bon a bon la waa ji dafa wax ak waa ji daal di xulóog moom daal di ko wax kàddu gu bon ba mu demee këram daal di xalaat kàddu gi mu ko wax mu naqari ko loolu mu ne man de wax naa sama waa ji wax ju bon kàddu gu bon kàddu gi métti na ma lool ne xaaral ma demaat ci moom jéggalu ko ba mu demee jéggalu ko waa ji ne ko jéggal naa la mais mu delluwaat këram kooku góor la sax kooku moo tane ñi nga xam ne dañuy ñëw wax nit ki ku bon ki yéen seen waa kër ni lañ mel ba ne ko dëmm bi sax da ngay gis ku xuloo nit ba ne ko yéen dëmm yi ngeen mel dëmm yi lekk ngeen koñ bi yëpp yooyu dégg ci Sénégal ngeen koy dégg bu ngeen ko dégg nit mën dégg daal di wax nit ba wax ko loo xamante ne da leen wóor na yow sax mer noppi leen déglu leen ba tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne laysa shadidu bi sur'a innama shadidu man yamliku nafsahu inda al-ghadab mu ne ki dëgër jàmbaar du ki nga xamante ni dafa mën a nërmeel doomu aadama bu mu song rek dóor ko mais jàmbaar mooy koo xam ne bu meree mën a maîtriser boppam boo meree moo tax boo meree li ñuy soxla nag ñëpp koo def mooy toogal te nopp nooy gën a waxee rek sa mer di gën a yokk ba waa ji demee ci waa ji ne ko jéggal ma ci kàddu yu ma la wax xarit bi ne ko jéggal naa la waaye ba mu demaatee këram moom ba mu delluwaatee moom mi saaga moom mi waxoon ju bon ba mu delluwaatee këram ne man de waa ji jéggal na ma de mais sama ba léegi sama deret mayu ma man ne man def naa lu baax man daal li ma def bon na léegi nag bëgg ko tuub mais xamul fu ñu koy tuubee parce que dem na ci ki nga xamante ni moo ko moom la saaga moom la wax ju bon koo jéggal na ko mais moom ba léegi mi ngi jàpp ne lu bon la def et mu daal di daje benn sëriñ ne ko dama bëgg man daal dama wax nit ki sama xarit bi lu wax ju bon
dem naa ci moom sax ba mu jéggal ma gaa mais wax ji ma ko wax xam naa ne dina des ci moom ah kay dina des ci moom boo xuloon nit ba ne ko dëmmu bi tourné waat na ko jéggal ma kooku même bu la jéggalee dina des ci moom saa yu la gisee dana xam ne yow mi da nga koo jàppee dëmm boo xuloon nit ba mu yàgg nga wax nit ki ne ko triant bi sàcc bi te fekk na moom di triant bi sàcc même boo ñëwee jéggal ko loolu dina des ci boppam parce que yow da nga mer bay wax wax ju bon lu ba ko waxee sëriñ bi ne ko damaa bëgg nga dem jël benn saak duy ci ay dunq ganaar ba mu fees mu duy ci ay dunq ganaar ba mu fees mu ne ko dugal ci but demal ci dëkk bi kër bu nekk nga tasaare fa benn nga def fa benn dunq ganaar ci buntu kër gi boo ko defee ba pare mu ñëw mu ne ko pare naa mu ne ko dama jëliwaat dunq ganaar yi mu dem jëliwaat ko ba muy dem ndax bu demee dana fa fekk dara dunq ganaar yu bëri naaw nañ mu ne ko nag waxam mel noonu booy wax del seetlu li ngay wax boo koy wax dana neex xam nga dunq ganaar yi moom koy teg neex na waaye nag ba mu ko bëggee jëli jafe na ko mu ne ko loo wax sa wax jëm na tes na loo xas a wax rek tes na mu tax yonent bi nee na jëlal sa kàddu nga teg ko ci sa gannaaw xol maanaam xol a ngi nii kàddu mooy nekk ci gannaaw xel a ngi nii kàddu mooy nekk ci gannaaw xel bi mooy xalaat ba pare kàddu gi door a ñëw waaye bu dee da ngay jël sa kàddu nag ko ci sa kanamu xel mooy da ngay wax ba pare door a xalaat ku mer nag en général noonu lay def mooy da ngay wax ba pare door a xalaat boo xalaatee nag ne man day jiw li ma ko wax waruma ko war a am fekk na wees na fekk na bay wees na bay wëy na muus yonent bi nee na li ëpp ci njuumtee doomu aadama mi ngi jugee ko ci làmmiñ loolu koy leer na adduna bi xoolal ñaata réew ñoo fi nekk ci guerre ñaata réew ñoo fi nekk ci guerre li fi nekk ci guerre buñ dee téeméer juróom-ñetti fukk yëpp ci làmmiñ la jugee Sénégal tuuti konoon mu tàkk ci nguur gi fi jugee nguuru Abdoulaye Wade tuuti Sénégal tàkk guerre journaliste yeeg politiciens yeeg Abdoulaye Wade ku la dàq wax nga ne kii chaque jour am ku wax lu bon chaque jour tuuti rek moo tere woon ñu nekk ci guerre bi du leneen du kii moo nangu alal réew mi kii moo def lii mooy kaddu yu bon kaddu yu baaxul loolu ba ngay boo nekk ndaw nga ci tàggat sa bopp te wax ju bëri di nettali di fen di dugg ci deru jaamur di bañ sa mbokkal jullit di wax ci moom lu baaxul wax loo xam ak loo xamul ngir accuser ko ngir yàq deram yaakaar na yow da ngay yow boo yàq deru jaamur yow da nga set yow déedéet mën ta nekk xam nga lu muy nuru njugub buy saw nga yaakaar na muy sawee njugub buy saw day tooyal boppam ba mu tooy xepp door laa saw moom bala buy saw njugub ci boppam buy saw kooku moom mu tooy xepp door laa saw mooy yow mi yàq deru jullit sa der ngay yàq ba pare mi ngi mel ni rek nga yor suuf su wow comme di ko xëpp asamaan bi boo koy xëpp asamaan bi yow asamaan bi kuy njëkk a takk suuf day njëkk a takk suuf kon nit ku nekk war ngaa xool sa jullit sa mbokkam jullit ngay xool li ngay wax ci moom am na ñoo xam ne dañuy ñëw ci man boole si koo xamante ni defut daal ngir dañu bëgg rek ñu dóor ko loolu baaxut di laal sa mbokkam jullit fiir pour mu dugg ca bëri na ku jël nit yóbbu ko police bu demee kakalaame moom la ñuy jàpp tëj ko ngir la daf doon nasal di nocc ki nga xamante ni mooy mbokkam jullitam kon da ngay bàyyi xel ci lu mel noonu boo ëllëgee nga yaa ngi dugg ci àdduna yaa ngi yor ay xarit yaa ngi yor ay mbokk yaa ngi yor ay dëkkandoo yaa ngi yor lu nekk fexeel sa làmmiñ set ci ñoom diw lu ñuy wax ci moom man de wax dëgg yàlla même bu ma xamul ci moom lu baax it xamul ci moom lu bon lu wax lu dul koo xam ne fa seq la koo xam ne dafa nekk ci koñ bi di sàcc ganaar yi di sàcc bëy yi di dugg ci kër yi di sàcc paan yi di sàcc satala yi et kooku moom kooku ñu siiwal ku dul kooku la loolu moom lu dul loolu islam bëggul ngay jàpp nit di wax ci moom loo xamante ni wax rawatina fenn loo xam ne li ngay wax wóor na la yow li ngay wax ci mbokkam jullit mi nekk gis nga nit ñu baax ñi daan nañ yegg ci ku ñuy tuddee Ibrahima Nakaay pour bañ a wax lu dul dëgg léeg-léeg mu daan nekk ci biir këram gardien bi nekk ci buntu këram
ku ñëw di ko nuyu si ku ñëw di nuyu si Ibrahim gardien mooy jiitu ci Ibrahima ne ko jiwkat mi ngi lay seet mais Ibrahima am nañ façon nit ñoo xam ne daaw leen bëgg recevoir ndax nit ñoo xam ne buñ ñëwee ci biir saalam bi di mbel di wax rek nekk ci deru nit rek di yàq rek di wax lu leen neex Ibrahima nag ay daf daan yegg ci bu bëgg ko recevoir ni daf naan ko bu ko wax ne ko nekkuma fi xam nga loolu fen la ah yow nit dina seet xale bi ñëw ci biir kër gi ne la am na ko lay seet nga ne ko nekkuma fi fen nga xale bi fen na te yaa ngi koy jàngal benn mais Ibrahima nag ay daf naan ko parce que ki ngay recevoir ne la bëgg ko recevoir ngir ne amalu la njëriñ wax ju bëri rek nga fay nekkee ak jëw nit ñi kooku bu la neexee nga ñàkk koo recevoir ko dugal sa kër même bu ko duggee dañ koy génn sax Ibrahima nag ay li muy wax xale bi daf naan ko boo demee nga ne ko wax ko na nga waxam noonu wax ju rafet ne ko tee nga koo seet ci jàkka ji de nga loolu gën ah am na ku may seet may la boo demee ne ko boo demee ne ko nga seeti ko ci jàkka ji waaye non parce que bañ a wax lu dëgg wala ba yooyu yëpp dañ ko daan daw ak jëw sa mbokkam jullit am na benn nitu yàlla boo xamante ni benn yoon la mos a fekk ñi jëw nit ñi toog ñi ëpp bi di jëw benn nit kër ga daf koo jaay nee na kër gu ñuy jëwee nit man du ma fa dëkk kër ga daf koo jaay nee na kër gu ñuy jëwee nit du ma fa dëkk yàlla wax na sax ci jëw wax sa mbokkam jullit loo xamante ni du noonu nee na dafa mel ni yaa ngi téye lekk yi médd sa mbokkam jullit mu dee ngay dompat ci yàpp wa di sex dompat ci yàpp wa di lekk moo tolloog loolu yàlla moo joxe misaal wala nga toog ci jotaay bëgg wax ji neex ngay wax di yokk ca wax ja di saraa di tawwi di ñod wax joo mos a dégg yokk ci juróomi baax ngir lan ngir ñi nekk ci jotaay ba nañu bëgg ci sa waxtaan loolu bokk na ci li nga xam ne l'islam da ko jég moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne inna ar-rajula la yatakallamu bi kalimatin adhaka bihi julasaa'uhu yahwi biha min ab'ada min surayya nee na nit ki dana wax benn wax ci baat ci jotaay pour na reeloo ñi nga xam ne ñoo nekk ca mbooloo ma waaye nekkata baat booba moo koy dugal foo xamante ni moo koy rotloo foo xamante ni dafa mel ni bët biriw bu jóge ko ci asamaan si rek naan la ba nga toog ci jotaay wax joo xamante ni mooy sa musiba àdduna àllaaxira loolu wax nañ ko léegi da nga koy bàyyi xel ndax yéen a ngay dégg ah toog ci jotaay toog ci biir néeg yow si leen jigéen ji yéen déggaloo waaw toog ci biir néeg maa ngi wax waaye am na ñoo xam ne li may wax dañu jàpp ne rek non non dañuy nattali ay hadith ni déedéet dama bëgg nga bàyyi ci xel te bàyyi ko nga bu yàlla na bàyyi da ngay bàyyi parce que mooy sa jàmmi yaram buñ ne la bàyyi wax ju bëri bàyyi ko parce que mooy sa jàmmi yaram wax ju bëri du la defal dara da lay yàqal au contraire toog naat nit bëgg lu ko neex tax ngay wax ci deru jàmm boo mooy tuut contraire ba la muy ñëw mooy musiba lay doon ci yow gaynde dafa feebar dañ koy faral di nettali donte la xayaali yi la sax mooy imaginaire la sax xam nga am na nettali yoo xam ne imaginaire la mooy dafa mel ni lépp waaye nag dafay jàngal doomu aadama gaynde moom la ñuy tuddee buuru àll bi dafa mos a toog benn bis daal di feebar bu métti rabu àll yëpp ñëw seet si ko ku nekk ku koy seet si kii indaale banaana kii indaale lii kii indaale lële ñëpp di ko seet si ndax mooy buuru àll bi ba ñu toogee ci jotaay bi nee nañ till ma nga toog lëg ma nga toog mais nag li ñuy tuddee kundu ñëw seet si ko kundu ko xam ngeen kundu mooy ñu ndaw yooyu nga xam ne dañuy def cop nee na till daal di rambaaj daal di fen lu mu wax gay na ko kundu day nee na du la seet si bëggu laa seet si moom rek ñëpp ñëw nañ seet si la mais seet si wu la gay na daal di mer préparé ne seet si wu ma dinaa ko defal affaire naa ko yàq gay na dafa am doole borom doole moom moomul xel toujours sa doole da nga koy wane doole
waaye doole boo ko amee toujours nga wane ko léeg-léeg nga gis ku ëpp doole nag ñu ngi mel ni ci terrain bi rek boo ëppee xale yi doole di leen fàtt rek léeg-léeg nga gis démb jugee fële ñëw di la fàtt rek waaw léeg-léeg nga gis keneen ñëw di la fàtt rek ndax doole duñ ko jaay fu nekk. et gaynde ba mu waxee loolu fekk lëg mi ngi toog déglu di déglu kan moo ko rambaaj kan moo rambaaj ci lu moo fen moo rambaaj yàq deru jàmm ba ci la ba ñu ko jógee lëg daal di daw ca kund daal di ko wax ne ko ci la jaxase na la ak gaynde nee na yow rek ku yàpp seet si te da ngaa bañ a ñëw seet si ko ci la wax ne wax bi kon jaxase na nit ak mbokkam wala rab ak mbokkam bopp ba kund déggee loolu ci lëg kund jub daal di dem ca àll ba daal di rëbbi jàpp benn ganaaru àll picc mu neex la ganaaru àll mooy benn picc la bu neex daal di ko jàpp rey ko yóbbul ko gaynde dem seeti ko ba mu ñëwee gaynde toog mu ne ko buur sang bi jiiriyee bi jàmbaar ji sa feebar bi métti na ma torop tagg ko tagg yu métti te ko sa feebar bi métti na ma torop waaye fan yii yëpp maa ngi nekkoon ci utal la docteur bu lay faj moo tax ñëw moo woon seet si la gaynde commencé mun xam ne dañ koo menoon mu ne ko waaye nag mujj naa am docteur moo tax nee na moom ma indil la ganaaru àll bi nee na waxtaan wi na nga ko jël nga naan ci tuuti boo ci naanee tuuti li ci des nga boole ko deretu till deretu tànk till boo ko boole deretu tànk till nga raayoo ko da nga wér ah gaynde daal di jël ci waxtaan wi tuuti naan yëg ci boppam tane ne ko waaw maa ngi commencé tane de mu ne ko nag kon li ci des da nga koy raayoo da nga koy def ni ma la ko waxee noonu la ko docteur bi waxee mu ne la till ñu ne ko till mi noonu di génn mu daal di ko dàq indi ko ñëw dugal ko ci néeg bi daal di damm tànk bi lu till moo jaxase woon mu daal di damm tànk bi daal di jël deret jëpp daal di ko raayoo till génn di sox di langa jël tànkam bu tax deret fekk ku ngi taxaw ci biti di ko xaar ne ko borom kaw ci xonq yi mu ne ko mu ne ko tax ba tànk yi dafa tax deret mu ne ko borom kaw ci xonq yi mu ne ko mu ne ko sa kaw ci xonq yi xam nga loo ko yóbbee mu ne ko sa làmmiñ bi da nga téewul rek waaye da nga xam ne maa la mag li nga xamante ni moom la def moo wëlbati ku nekk musiba ci moom moo tax ñu bëgg nit ki di sàmm ay kàddoom ak foo mën a toog na nga sàmm say kàddu te xam li nga war a wax ak li nga war a toog kàddu gu rafet l'islam da koo bëgg kàddu gu rafet waxoon naa ko keroog kàddu gu rafet ngay mesurer say parole di wax ju rafet loolu l'islam daf ñu koo jàngal naa la ci jox benn misaal ci alquran benn misaal bu ndaw dafa xaw ci sax bu waxtu yu def dina mais danaa la ci jox benn misaal pour nga xam ne kàddu gu rafet dafa am solo gis nga yàlla mi ngi nettali ne yonentu yàlla Ibrahim moom moo reyoon doomam ja Ismaïl yonentu yàlla Ibrahim moo rey doomam ja Ismaïl yonentu yàlla Ibrahim lu tax mu rey doom ji Ismaïl dafa gént daf koo niseroon nag ba mu ko niseree toog ba mu yàgg niser mooy daf koo warloo woon ci boppam te dinaa rey sama doom bu mu amee doom yonentu yàlla Ibrahim ba mu demee ba am doom yàlla wax ko ne ko sa gént ga yàlla wax ko sa gént ga fekk ak la ca xew yëpp ba mu demee ba wax ko doom ji fekk doom ji mi ngi am ñaata 13 ans Ismaïl bañ koy rey mi ngi am 13 ans 13 ans mooy ñaata ci olof mooy fukki at ak ñett 30 ans ba mu koy rey def na ko yaa bunayya inni araa fi manaami anni asbahuka fanzur maada tara mu ne ko damaa gis ci nelaw na man dama lay rey léegi nag loo gis Ismaïl wax ko na ko d'accord satajiduni insha allahu min as-sabirin insha allahu min as-sabirin xoolal mais yonentu yàlla Moussa yéen a ngi seetlu yéen a ngi fàttali ko xisaam bi ma leen nettaloon ak Xadir xisaam ak Xadir yéen a ngi koy fàttali ko tuuti yonentu yàlla Moussa keroog ba ko Xadir ne ko waxee ne ko mënoo ànd ak man yonentu yàlla Moussa def na ko dinaa ànd ak yow satajiduni insha allahu sabiran wala a'si laka amran waaw satajiduni insha allahu sabiran mais Ismaïl dafa wax ne
daf lu wax baayam satajiduni insha allahu ñaari wax yi bokkul. yonent yàlla Moussa daf ne yow Xadir insha allahu daf ma fekk may muñkat mais yonent yàlla Ismaïl dafa wax ne satajiduni insha allahu mina saabir mooy ma bokk ci muñkat yi. may muñkat ay ma bokk ci muñkat yi bokkul ñaari baat yi bokkul baat bi yonent yàlla Ismaïl wax moo gën a rafet. xam nga lu tax mu gën a rafet yonent yàlla Moussa ba mu wax dafa jàpp ne moom rek a mën a muñ ci kaw suuf. satajiduni insha allahu saabiran mooy may muñ man rek kay muñ mais yonent yàlla Ismaïl daf ne ko mam mina saabirin mooy am na ñeneen ñuy muñ mais man ci laa bokk moom danga ma boole danga ma fekk ma bokk ci muñkat yi ñaari wax yi xam nga bokkul wax ji nga xam ne da ngaa moom maas nuun gi ak wax ji nga xam ne maasoo nuun gi bokkul mi ngi mel rek nga taxaw fii ñi ne ku man lii nga ne man maa ko man ak buñ ne ku man lii nga ne man day bokk naa ci ñi ko man ban moo gën a rafet bokk naa ci ñi ko man maa ko man mooy man rek ko man gis nga yonent yàlla Moussa def na man rek kay muñ te yonent yàlla Moussa ba muy wax loolu booba mag la te liñ ko waxoon mu muñ ko moo gën a yomb mooy lan bul wax mais yonent yàlla Ismaïl moom luñ ko laajoon lan lañ ko wax mu muñ ko ren bi bu gën a métti xam nga lu tax nag mais yonent yàlla Moussa muñ na wala muñut muñut de yonent yàlla Ismaïl bañ koy ren muñ na wala muñut muñ na lu tax wax ji rafet jëm moo tax wax ji rafet ji moo tax yàlla ruux ko ak muñ yonent yàlla Moussa nag wax ji nga xam ne moom la wax gaa duñ wax ne wax ji rafetut waaye bu Ismaïl daf koo dàq kaddu gu rafet ga bu Ismaïl dafa gën a neex ci dégg-dégg kaddu yonent yàlla Ismaïl dafa gën a neex moo tax yonent yàlla Ismaïl bàyyam tëral na ko takk bëri ba commencé xiit ba def nga xam ne tuuti mu daw yàlla daal di indi xar daal di ko xettali koola rey ni mu méttee mais mun ñoo ko lu tax mu mën a muñ mooy kaddu gu rafet ah man kat bàyyi da nga ma fekk ma bokk ci woy muñ ñi mais yonent yàlla Moussa nag fekk booba am na sax presque juróom-ñaar fukki at lan lañ ko wax bul wax mais mënu koo muñ ndax kaddu ga mu wax ca commencement ba ah kon kaddu bu rafet dafa am solo ci doomu aadama yàlla sax dafay wax gis nga borom xam-xam yi scientifique yi ma ñëwaat ci scientifique yi mooy ñiy jàng wàllu science dañuy wax ne doomu aadama bi cerveau maanaam yuuram dafa am yu koy kontaan loo dafa am yu koy mer loo sa yuur dafa am yoo xam ne sa yuur bu kontaanee sa wér-gu-yaram dafay yokk nee nañ nit ki boo ko mayee xaalis neexal ko yuuram dafay sawar wér-gu-yaramam dafay yokk seetlu nañ nag ñoom def nañ seeni appareil ba seetlu ne doomu aadama bi boo ko mayee xaalis ni yuuram di bëggee noonu la boo ko waxee kàddu gu rafet di bëggee moo tax kàddu gu rafet dafa am solo nit ki wax nga lan la jóot waaye jóot waay yow dawaat dox waay wala nit ki def dara pare pour ko jóot yow dox rek amu dara loolu bokkul ci kàddu yi rafet kaddu yi rafet ma joxal la beneen misaal ci kaddu gu rafet ak kaddu gu ñàkk a rafet lan mooy différence ci doomu aadama benn buur ci buur yu njëkk yi dafa gént déglu leen noonu gént doomu aadama dina ci gàggar ci ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na ko wax géntu yàlla Yuusuf amoon na nguur gu ngadd amoon na adduna lu bari maanaam ay doomu baayam su jootal nañ ko loolu gisu ko woon ci gént ah daf koo gis ci gént li ma la nettali léegi ci Ismaïl rend bi lu ko waral du gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba laata muy dem Makka daf koo gént la tadxulunna al masjid al harami insha allahu aminina muhalliqina ruusakum gént dafa am solo ci doomu aadama waxuñ na nga regg reer rek tëdd di wëlbatiku rek di gént rek naan nii rek di gént boo xëyee di nga gént yëpp nga bëgg koo def dëgg mën ta nekk wolof nag dafay faral di wax ne boo géntee lii loo gént rek safaan ba moom mooy am fekk na du loolu loo gént rek safaan ba mooy am kon musiba lay doon boo géntee dund loolu moo booy mutu da ngay dee bukki dafa gént am yàpp wu bëri dafa gént am yàpp wu bëri ba mu ñëwee di ñi koy firil gént bi mu ne daal man daal bisu bi dama gént yàpp wu bëri nekk ci sama kanam
ñu ne ko la ko def nga musiba loo gént en général da nga koy ñàkk yàpp koy gën a yàpp nga gént doo ko am mu ne après sax tuuti après may nelawaat daal di gént yàpp woo daal di dem moom yàpp rek la bëgg yéen dafa gént ak yàpp bëri ñu ne ko boo gént ak yàpp bëri yàpp woo day daw mu ne ko après ma gént yàpp daal di demaat mu ne waaw kon safaan bi mooy ñëw buur bi dafa gént benn buur ci buur yu njëkkee dafa gént ma jàngal la kàddu gu rafet ak kàddu gu rafetul maanaam rabbu sa kàddu ba mu rafet nga joxe ko ak rabbu sa kàddu ba mu bon nga joxe ko ban mooy différence buur bi dafa gént ay bëñam yëpp wat li mu gént ci gént mooy bëñam yëpp daal di jaaw bëñ yëpp wax ba mu xëyee suba mu dem ci firikati gént yi déglu leen tegal daal ba mu xëyee suba mu dem ci firikati gént laaj ko ne ko man kat damaa gént benn gént mu ne ko lee gént mu ne ko damaa gént sama bëñ yëpp rot firikati gént bi ne ko la gént nga musiba de yow de sa doom yëpp da nga leen rot sa doom yëpp nar a dee maanaam sa doom daal ñooy jiitu àllaaxira buur ba mer ci kàddu yi mu ko wax li mu ko wax nag dëgg la li mu ko wax dëgg la mais nan ko waxee moo baax li mu ko wax dëgg la buur ba mer daal di ko tëj kaso ne ko yow mënoo firi gént yow man buur bu toll man nga may wax naan sa doom yi dañ leen rox mu dem ci keneen pour mu firil ko kooku ne ko même wax ji ke lu ko njëkki waxoon moom la ko waxaat ne ko sa doom yëpp da nga leen rob sa doom yëpp ñoo leen njëkk a dee buur bi daal di meraat tëj kooku mu dem ci ñetteel ne ko dama gént xam naa ne kooku wax ji dafa yegsi ci moom ne ko dama gént sama bëñ yëpp rot kooku xool ko ba mu yàgg ne ko yow de sa doom yëpp yaa leen gën a gudd fan man te wax jee mu kee wax ak yi wax ne benn la mais dafa rab wax sa doom yëpp yaa leen gën a gudd fan mooy la mooy ñëw sa dee sa doom yi danañ dee ba pare nga door a dee yaa leen gën a gudd fan waaye buur ba bàyyi ci attention sax mu ne ko buur yow kuy gudd fan nga yow sa doom yëpp yaa leen gën a gudd fan buur kontaan de garaagara daal di ko may daal di ko jukul xaalis bu bëri may ko moonte li mu wax ak li tere wax du benn la di waaye dafa rab bu wax ci wax dañ koy wax di ko ne wax dañ koy solal ngemb wax dañ koy solal tubëy ni ngay sangoo ba pare sol sa tubëy noonu nga war a solalee sa wax di tubëy ba mu set ba mu leer dafa mel ni gis am na ñoo xam ne du ñuy nit dafa mel ni sa xarit ñëw rek ne la man kay portable bi maa ngi ko jëndee léegi noonu ah wala ñëw wala ki ñëw portable bi nga xool loolu yaa ngi ko jëndee 10 000 loolu dañ naan ndax portable 6 000 yi loolu kenn ko wax waxi doom la dañ naan ndax yow koo weer yow xam nga portable loolu da nga yóbbu fitu nit loolu boo ko waxee ni da nga yóbbu fitam nit ki bu jëkk loolu dama laa bëgg a waxal kàddu yenn kàddu yi déglu leen dama laa bëgg a waxal yenn kàddu yi nga xam ne doomu aadama yi ñu ngi koy wax te duñ ci bàyyi xel am na kàddu yoo xam ne ay kàddu yoo xam ne choquante lañ kàddu yoo xam ne dafay jam doomu aadama dafay nit ki jënd la mu jënd amul lenn lu mu def ñëw di la ko wan pour nga encouragé ko wala nga bëgg ci waaye nga ñëw rek ne ko dañ naan ah kaddu yu mel noonu nit ki war na koy bàyyi xel kaddu yu mel noonu nit ki war na koy bàyyi xel wala nit ki defar ab yëppam ba mu rafet ñëw ne xoolal sama li ko def nga ne ko waaye li ko defee du noonu waaye digal bi mënoo dara loolu kenn du ko def kenn du ko def yu mel noonu nit ki war na ciy bàyyi xel bu ko defee ñi ngi nekk toujours ci kaddu ak lammin sa lammin naka nga koy protéger maanaam dama maa ngi la waxoon ci sama commencement wax ne la boo protéger sa lammin mooy protéger nga sa bopp boo rafetee sa kaddu mooy sa taar sa kaddu mooy sa taar xanaa xam nga doomu aadama du ñaaw nit bu boppam jëm ci kaw tànkam jëm ci suuf du ñaaw waaye nag sa kaddu nag ah dañ ne doomu aadama bu nekk sa jëmmi doomu aadama la yéen a may dégg bu baax doomu aadama bu nekk sa jëmm doomu aadama la mais sa lammin mooy sa bascule mooy sa bascule lan mooy bascule mooy balance yi ñuy nattee yi ñuy peser xam ngeen balance yooyu ñuy peser ceeb maanaam sa lammin mooy sa peser kaay bis boo àddoo rek ñu xam sa poids am na ñoo xamante ni xam nga lan moo baax ci ñoom ah
am nga am na ñoo xam ne xam nga lan moo baax ci ñoom ñi sol seen yére yu rafet ñëw ci mbooloo toog na patt pattaaral waaye bis ñu waxee rek ñu xeeb leen. da nga gis doomu aadama da nga gis nit di ko xeeb te fekk na bis bu waxee nga xam ne kii nag ku am valeur la. da nga gis nit jox ko cër yaakaar na kii mooy waaja la daloon imam Shafii yi rek waaw toog ci benn jotaay rek di jàngale xam-xam imam Shafii dafay jàngale xam-xam toog ci benn jotaay fekk na tànkam bi genou bi day métti bu daan jàngale da koy tàllal benn bis mu toog ci benn jotaay tàllal saa mu yàgg gis benn màgget benn borom bay jaaw toog ci jotaay bi mu ne borom bay jaaw bii de xam naa borom xam-xam la téemaa bagg sama tànk toog ci borom xam-xam ba jotaayu borom xam-xam di tàllal sa tànk loolu rafetul borom xam-xam wala du waa borom xam-xam sax màgget maa ngi noppi rek imam Shafii yi tàllal bankaat tànk bi xam nga loolu dafay métti ci moom ndax dërëm bi dafay métti imam Shafii yaa ngi jàngale rek di jàngale ba mu yàgg màgget ma daal di yëkkati kàddoom daal di laaj ne ko waaw imam Shafii waaw nit ku dem ba ci digg asamaan sa yéegoo ci asamaan si yéegoo ci suuf daal di taxaw foofu ca jaww ji kooku lan mooy àtteem imam Shafii xool ko moom yàgg ne xaaral ma alal sama tànk yi ba pare loolu laa ko kii def xam ne kii am dof la waaw bu noppi woon rek imam Shafii yi da koy jox cër waaye ñëw di laaj naan diggante kii nga xamante ni laaju xale yoo xamante ni xale bu toog sax du ko laaj nit ki dem ba ci asamaan si daal di dem ba ci digg asamaan ci diggante fa daal di fa càng taxaw ba lan mooy àtte loolu luñ koy àtte imam Shafii na xaaral ma tàllal sama tànk yi ndax man dafa mel ni doom laa toogo moo tax liñ doon wax rek mooy kaddu mooy taaru doomu aadama kaddu xam ni ngay waxee waxoon naa leen terme yu ñu doon waxee waxoon naa ko du ma ko waxaat yenn terme yi nga xam ne doomu aadama mi ngi koy wax waaye damay ñëw ci danger lammin ci nga xamoon naa waxoon naa la ci waxtaan yu wees na yeneen bi nee na doomu aadama yi bés bu xëyee cëram yëpp déglu leen bu baax xadis bi dama leen koy nettaliwaat doomu aadama yi saa yu xëyee cëram yëpp tànk beeg loxo beeg nopp beeg bakkan beeg ñëpp dañuy wax lammin ne ko lammin yaay suñu njiit de boo jubee ñu jub waaye boo jengee rek ñu jeng waxoon naa leen xadis bi de lammin yow yaay suñu njiit boo jubee ñu jub waaye boo jengee ñu jeng moo tax yàlla wax ci alquran ne comme li ma doon wax léegi nee na ñanaa la borom xam-xam yi nee nañ doomu aadama bi nga jox ko xaalis ni muy sentiré loolu ci yuuram ci ak neex-neex ci ak wér-gu-yaram noonu la kaddu gu rafet di def ci moom maanaam li xaalis li nga may ko cadeau li muy yëg ci yuuram ci wàllu sentiment am noonu la koy yëgee ci nga jox ko kaddu gu rafet loolu yàlla wax na ko laata borom xam-xam di wax yàlla nee na qawlun ma'rufun wa maghfiratun xayrun min sadaqatin yatba'uha adha wallahu ghaniyyun halim yàlla nee na kaddu gu rafet maanaam nit ki ñëw di saraxu di yalwaan wala muy ut si ndimbal ci yow nee na nga wax ak moom kaddu gu rafet moo gën ci maanaam boo ko mënta sarax nee na kaddu gu rafet moo gën nga sarax ko sax sarax ko waxare nag na ko com mën a ñaan ba dee waaye bàyyi leen ñaan déedéet nee na nga waxoon ko kaddu gu rafet ne ko man day kër gi tey dara rafet da ngaa ñëw te fekk ne weer wi dafa sori kaddu yooyu moo ko gënal nee na moo gën ci doomu aadama ci wér-gu-yaramu doomu aadama mooy li borom xam-xam wax rek qawlun ma'rufun wax ju jekk wax ju rafet xayrun moo gën min sadaqatin ci sarax boo xam ne yatba'uha da koy topp azan lor ci làmmiñ sarax la ba pare ba ma la saraxee ba pare taxaw nag nee na nag kaay nit du ñaan bàyyi ñaan koñ bi yëpp ñaan nga ko kuy déedéet loolu kenn du ko def wa amma sa'ila fala tanhar la yàlla wax moo tax kàddu gu rafet dafa am solo nit li ngay wax nga mesurer ko comme li ñu doon wax léegi Oustaz Alioune Sall dafay nettali ne te dafa am benn waay joo xam ne jabaram dafa ñëw ci moom rek ne ko nijaay mu ne ko waaw mu ne gas bi jeex rek indi gas bi teg ko ci kanam
xam nga loolu dafa yóbbu fitu góor dafa yóbbu fit xëy rek na ko gaz bi jeex na et jëkkër ji moom it xaar ba guddi jot rek mu yee ko mu ne ko no koy sa baay dee na nee na mu xëy préparé bagage yi pour ñu dem ca rob baag ca dëj ba nee na ñu préparé bagage yi jabar ji jooy di jooy mu bàyyi ko am defar bagage ba pare mu ne ko waaw mu ne ko dama lay ndax sa baay deewul mu ne ko nooy déggee nii nijaay mu ne ko ah yaa ne ma gaz bi dee na ma gaz bi jeex na ma ne sa baay dee na gaz bi jeex na sa baay dee na benn ni ma ko waxee moo gon da ngaa waroon ñëw sax xaw a kii tuuti gaz bi dee na benn mi ngi bëgg a jeex wax sa waxin waaye ñëw rek ne ma sëcc sama gaz bi jeex na loolu dafa yóbbu fit am wax yoo xamante ni nit bëgg ko man na ko wax waxin wu rafet ba taxit mu ne ko yow sa baay dee na ñaari kàddu yi benn la kàddu yoo xamante ni dafay jam doomu aadama dafa am kàddu bu ko defee nag mu ñëw ci kàddu yi nga xamante ni nag mooy lu mel ni ki saaga moom bokkul ci comportement bu rafet saaga balaay mujjee sax vraiment ma ko bàyyi ci fenn balaay mujjee bokkul ci comportement bu rafet yàlla dafa wax ci alxuraan ne laa yuhibbu llaahu al-jahra bis-suu'i mina al-qawli illa man zulima saaga seetlu ngeen baat bi saaga sa lammiñ nga tudd ci saaga moom ak sa lammiñ bi nga naan ci sàngara soreewul wala nga dugal cigarette ci sa biir gémmiñ bi soreewul waxuma saaga yi nga xam ne da ngay tudd tur yu bon yi yow damay tudd nit ki yaayam fu mu gën a bonee loolu kenn du ko def Serigne Cheikh dafay nettali ne dafa am benn xale bu daal bu jàpp benn waay rek saaga bu métti ne ko damay nangam sa ci wax ko wax ju bon Serigne Cheikh woo xale bi ba mu ñëw mu ne ko waaw yow li nga wax mën nga ko xale bi nag mu daal di ubbi sumi tubéy ji ne ko sa juuju bu ndaw bi mën na loolu li nga wax noonu wax ju bon rek Cheikh moom dafa sañ a nettali saaga baaxul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ba mu yàgg mu ne toskare ñeel na kii saaga yaayam saaga sa yaay nit dina saaga yaay kay nit dina saaga yaayam ba Yonent bi waxee rek am na mais nag du saaga yaayam directement Yonent bi daf ne toskare ñeel na kii saaga yaayam ñu ne ko nit yow Yonent bi naka la nit di saaga yaayam mu ne dafa saaga yaayu jàmbur ndax ku saaga yaayu jàmbur rek saaga nga sa yaay boo saaga yaayu jàmbur rek mu saaga sa yaay saaga moom ku la ko def rek fayul saaga baaxul wax ju bon l'islam dafay dem ba ci yegg sax ci boo accusé jigéen ne ko njaalookat bi sax tey yow kaay yow nga accusé jigéen ne ko njaalookat bi wax loolu njaalookat bi wala taxawaalukat bi te fekk na amoo ci benn firnde l'islam war nañ laa dóor ay yar war nañ laa caw dañ laa war a gëtal loolu l'islam rek defu ko boo jugoon tey léegi dem police ne diwkat njaalookat la war nañ laa tëj police dañ lay tëj police force ba lu dul nga indi ñeenti policier wala huissier ñoo xamante ni ñoo gis li nga wax man laa seede maanaam nga taxaw police ci loi Sénégal laa lay bëgg a wax de nga taxaw accusé benn jigéen na njaalookat la bu la yóbbee tribunal wala mu yóbbu la gendarmerie wala mu yóbbu la police fokk ñu tëj la lu dul da ngaa am ñeenti seede yi benn policier ci lay bokk ak benn huissier ak benn gendarme ak benn xawma lan ñooñu mën nga leen a dajale ci benn place ñuy fekkee njëkk jigéen gi njaalo moo tax dañ lay tëj force loolu mënoo ko benn huissier ak benn gendarme ak benn policier ak benn bi ci topp laa fàtte waay officier mën naa ne bu si rek mën naa ne xaw ma mi ngi waaye daal foog ngay ni ñeenti seet xam nga loolu yàlla moo ko njëkk a wax ci alxuraan bu ko defee bàyyi wax ju bon saaga doomu aadama xas jullit di jëw di fen di wax ci sa làmmiñ loo xamante ni yéen a may dégg yéen béeboo ngeen déglu am na ci ñoo xam ne ñoo gën a tax may wax parce que buñ tee seen làmmiñ yi ci wax lu leen lu seen yoon néewul chaque jour bu ñu jàppantee rek ci wax la
moo ma wax lii ma wax ko lii soo xoolal kii sax mooy sama seede déedéet moom moo njëkk wax li loolu baaxul. man ñaari nit ñëw kii ne moom moo ma dóor kii ne moom moo wex loolu laa gën a mën a àtte ka moo ma wax lii wala moo ma wax na leen. nañu téye suñuy làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laysa al muminu bi taaan wala al laan wala al faaxish wala al basi. nee na julit warta nekk koo xamante ne dafay jël làmminam def ko comme jaasi di ci dóor ndodd julit. am na ñoo xam ne seen làmmin moo raw jaasi nee naa la bëri na bu ñu tàndal pergat war koo rey la tax ñu koy rey làmminam moo waral lu mel noonu. nee na julit nag nekkul taaan wala laan